mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag mooy seddaay guddi si jëm fajar suñuy wéy di nemmeeku si biir réew mi waaye ab poussière su yemamaay dinañ ko nemmeeku tamit si diwaan yi nekk si bët gànnaar daanaka poussière si dina fa descendi as tuut bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi si Afrique sowu jant naataal bi mu ngi wan ay ab ngelaw su jógee sa diwaan yi nekk sa tugal ngelaw soosee nag dina wàcce fekk si biir réew mi dugg si biir réew mi loolee nag dina indiwaale ab seddaay soosee nag dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk Ndakaaru dem ba Ziguinchor ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme nu ma leen ko waxee ñu ngi xaarandi ab seddaay si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar Thiès Ndakaaru Fatick Diourbel Louga dem ba Ziguinchor Mbour foofee température yi daanaka lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dina jógee si fukki degré ak juróom-ñaar ci yenn gox-goxaan yi dem ba ñaar fukki degré bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Sédhiou Kolda foofu tamit ab seddaay guddi jëm fajar dinañ ko fa xaarandi ndax fukki degré ak juróom ñeent la ñuy xaarandi sa Sédhiou dem ba Kolda si digg réew mi tamit daanaka ab seddaay tam la ñuy xaarandi ñaar fukki degré dem ba ñaar fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi si gox yu mel ni Diourbel Kaffrine ñaar fukki degré ak ñaar ca foofee ca Kaolack bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Matam dem ba Bakel foofu tamit daanaka sa Matam dina xaw a sedd tuuti waaye sa Bakel daanaka seddu ko tax a sedd loolee ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak benn sa Bakel dinañ ko xaarandi itam sa Tamba sa Kédougou daanaka ab tàngoor guddi jëm fajar lañ fay gën a séntu ëllëg si àllarba ji comme ni ngeen ko gisee daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi tàngoor si nag comme ni ngeen ko gisee dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk penku réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi ndax ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi si diwaan bu mel ni Sédhiou ñeent fukki degré nañ ko xaarandi foofee ca Bakel ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi Kolda Tamba dem ba Matam bu ñu ñëwee si Sédhiou foofee ñu ngi fay xaarandi tamit ñeent fukki degré fanweeri degré ak juróom ñeent nañ ko xaarandi sa Ziguinchor waaye sa Kédougou foofu la tàngoor si di gën a tare ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar tàngoor yi sam dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si digg réew mi dem ba si bët gànnaar ndax fanweeri degré ak juróom ñeent nañ ko xaarandi si diwaanu Diourbel ak Linguère fanweeri degré ak juróom ñaar nañ ko xaarandi ca Podor fanweeri degré ak juróom ñaar tam nañ ko xaarandi ca Fatick ca Mbour Thiès tàngoor bu yemamaay lañ fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom foofee sa Louga sa Ndar ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett sa Ndakaaru daanaka tàngoor su yemamaay du ko tax a tàng loolee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni seddaay guddi si jëm fajar si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si tefes réew mi lu ko dalee Ndar Ndakaaru dem ba Ziguinchor sa Kolda ak sa Sédhiou foofu tamit seddaay si dina fa wane boppam bu ñu duggee ëllëg si àllarba ji ba jant ji fenk daanaka ab tàngoor la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi tàngoor si nag dina yegg ba ñeent fukki degré ak ñaar foofee ca Kédougou ab poussière nag poussière su yëmmamaay lay doon dina desandi si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam